jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nañ ñu koy topp saa su nekk ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doon rek kàddu yi nga xamante ne Thierno Alassane Sall daal dina koy yëkkati ne na kàddu yi ilimaan jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag am na ci loo xamante ne daal kenn mënu ko comprendre moom Ousmane Sonko nag la mu daal di wax nag niki démb moo di mosul wax ne rek lii di fond kees bi nag dafa daal di araam député bi di Thierno Alassane Sall daal dina critiquer kàddu yi nga xamante ne rek chef bu gouvernement bi di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati niki démb ci aljuma ji nag moom Ousmane Sonko ci kanamu député yi nag foofu ca pencum ndaw réew mi daal dinay ñëwaat rek ci proposition bi nga xamante ne rek def na ko jëmale ko ci caisse noire bi mu jàpp ne rek gouvernement bi yàgg na lu yàgg sax mësuñoo yëy yàbbi ci lu tax rek moom ci jëmmi boppam rek ci diiru fukki weer ak benn yi nga xamante ne rek ñàkk nañ ko nag muy xaar ba tey soog see jël ay mesures ndax moom ci jëmmi boppam rek contribution bi nga xamante ne rek defoon na ko dafa daal di aggraver bu baax nag situation bi ndaxte nag ay fan sax wala des na tuuti rek ñu jëm nag ci weeru koor gi te nekk na mbir moo xamante ne rek dina yàgg te dina diis kii di Ousmane Sonko nag daal dinay weddi na rek mësta wax ne rek lii di fond noir lii di fond caisse noire bi dafa daal di araam waral nag Thierno Alassane Sall daal di yëkkati kàddoom daal di wax ne rek moom yaakaar na ne rek bu fekkee ne rek kàddu yu nu mel nag kii di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati yëfi nag jiixi jaaxa daal dina ci am naam sax ñemewul wax li nga xamante ne rek moom moo ñeel boobule mbir comme nag bu ko waxee rek ñu ci bari dañuy yaakaar ne rek dafa daal di ñàkk gëm yàlla waaye yaakaar na rek bu ñu yeggee ci niveau bi faw rek ñu daal di jël temps déglu ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di wax lépp même bu fekkee ne sax duñ leen bàyyi nag ci yenn commentaires yi ak yenn commérage yi moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wax que ne nag ginnaaw bu ñu dégloo moom ci jëmmi boppam di Ousmane Sonko ci kàddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati mu daal di wax ne mosul wax ne rek fond boobu dafa nekkoon lu araam nee na moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di wax moo di ab réew faw rek ñu daal di leer ci mbir mi ndaxte nag ab réew boo ci nekkee am yenn fonds yi nga xamante ne rek tey jii daat nañu koy teg faw rek ñu daal di bàyyi yoo xamante ne rek dafay saafara nag jafe-jafe ci discrétion waaye nag waruñu ko utiliser lu dul ne rek bu fekkee ne rek dañoo bëgg a mettre en pièce lenn ci li nga xamante ne rek gis nañ ne njëriñ la ñu daal di koy def ndaxte nag bu ñu def essence ci loo xamante ne rek dafay daal di tàkk mbir mu nu mel nag dafa daal di gis ne rek dafa inadmissible looloo waral nag impôt yi nga xamante ne rek Sénégal yi ñu ngi koy fay nag mu daal di koy xamle moom Ousmane Sonko ba tey mu daal di wéyal nag ay kàddoom ci réew bi nga xamante ne rek àdduna wërngal këpp même bu fekkee ne sax ñi gën a woowee nag réewu démocratie am na ci ñoo xamante ne dañuy am ay fonds secret yoo xamante ne rek bu ñu nekkee ci ay situation yu difficile nag dañ koy daal di saafara waaye kenn du ko fësal publiquement ñëpp daal di ciy jot ne na moom nag bi mu nekkee député ci pencum ndaw réew mi ci jamonoy opposition bi dafa defoon proposition bu nu mel jaarale ko ci encadrement boo xamante ne rek dafay daal di dëppoo ak vision bi nga xamante ne Pastef daal dina koy bëgg bu ko defee ñu gën koo matérialiser gën a njongal nag fonds yi ak secret yi ndaxte nag dafa daal di gis ne rek bu ñu respecté yëf yi respecté engagement bi te mbir mu nu mel nag faw ñu jël ci engagement moo waral rek moom ci jëmmi boppam rek même bu fekkee ne rek mosuñoo wax nag yooyu les engagement yuy jël loolu wunduwul benn yoon rek que ne nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon dundee fonds politique comme nañ ko doon defee ci nguuru comme Macky Sall jaarale ko nag ci ay at ndaxte moom ci jëmmi boppam daat ne gis ne rek tey jii ñu taxaw nag dañuy jox leçon setuñu pour jox leen leçon ndaxte nag ñoom ñooñu nag dañ doon utiliser li nga xamante ne rek moom mooy fonds yi ci nguuru comme Macky Sall kon nag du tey jii ñooñu ñooy taxaw naan dañuy joxe leçon di kaddu kii di Ousmane Sonko du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw